Assalamualaikum yéen ñi suivre seen chaîne IELTS Center donc tey dañ leen indil benn ci temps yi nga xam ni ñoom la ñuy njëkk a jàng ci anglais muy present simple tense. Donc in this lesson we're going to talk about when to use the present simple tense. Donc ci seen leçon tey dañ leen di wax kañ la ñuy utiliser temps bi ci anglais. Incha allah dinañ leen indil beneen leçon si naka lañ koy conjuguer ndax leçon bi dañ koy def en plusieurs parties. Voilà donc tey dañ leen indi si leçon bi 5 situations yoo xam boo ko amee temps bi ngay utiliser. Maintenant ci leçon tay bi ñett lañ leen di jox prochainement incha allah ñu continuer ko donc bi ci njëkk moom mooy when you want to talk about routines. Si tu veux parler de la routine moom mooy loo xam ne da nga koy faral di def tu le fais régulièrement, ok. Par exemple I wake up at 6 every day. Donc kii moom bés bu nekk 6 heures lay yeewu donc I wake up at 6 every day présent simple lay utiliser si phrase am bii nii. Donc saa yooyu waxati loo xam ni da nga koy faral di def chaque jour chaque semaine chaque année et cetera. Voilà loo xam ni chaque matin chaque soir temps bi ngay utiliser wala boo bëggee wax nit ki li muy faral di def temps bi ngay utiliser ci anglais. Situation bi ci topp moom mooy when you want to talk about permanent situation. Permanent situation par exemple she works at a bank. Elle travaille à la banque. Donc ci banque bi lay liggéeyee. Donc boo seetloo situation permanente mooy koo xam ni nit ki dafa sax ci benn mbir maanaam fi nga xam ne foofu lay liggéeyee du chaque jour lay changer liggéey. Voilà wala fi nga xam ne fa la dëkk mën naa ni ay live in parcelle su ma bëggee wax parcelle laa dëkk présent simple lay utiliser. Situation permanente la ndax du bés bu nekk lay changer dëkkuwaay donc loolu la ñuy wax situation permanente. Boo ko bëggee wax ci anglais temps bi ngay utiliser. She works at a bank donc elle travaille dans une banque donc ku jigéen ki ci banque lay liggéeyee. Donc situation bi si mujj moom mooy when you want to talk about facts, ok. Facts moom mooy les faits qui sont réels, ok. Par exemple we have 2 children, nous avons 2 enfants, ñaari doom la ñu am. Donc lii nii situation bu réel la loo xam ni nit ki moom lay dund mu nekk loo xam ne lu réel la lu am la bu ko waxee tam kenn du ko weddi. Voilà donc loolu mooy facts situation réelle. wala nga bëgg wax par exemple jant bi est lay yeewoo donc ouest lay tëddee donc la plupart des personnes boo ko waxee voilà ñu bëri dañoo d'accord ci fait yooyu noonu quoi. Donc yooyu noonu boo ko bëggee utiliser aussi présent simple ngay utiliser en anglais. We have 2 children, nous avons 2 enfants. Donc lii lañ leen indiloon tey si when to use the present simple tense. Bu leen ko fàtte saa yooyu waxati loo xam ni routine la wala loo xam ni situation permanente la, ok, wala loo xam ni fact la c'est un fait réel nga utiliser temps bi. Incha allah ñu jox leen rendez-vous prochainement pour ñu ñëw continuer leçon bi. Bye. Bu leen fàtte abonné wu seen chaîne abonné wu partager vidéo yi. Merci beaucoup.